mbonaat bu Galapagos dafa yeex moo tax daa mel ni mbonaat bu soriwul moo gën a diis ci mbindeef yi raam ci suuf yépp guddaay bi mën na ëpp 1,5 mètre diisaayam mën a yegg ba 250 kilos Charles Darwin ba mu nekkee xale ku bëggoon yéeg ci ginnaaw mbonaat yooyu la ñeneen itam nangu nañ ko ni moom mbonaat yu mag yi nekkoon nañ ci continent yépp ay millions ci at ci ginnaaw dañu jàpp ni am na mbonaat yu jóge Amérique du Sud dem ci îles yu Galapagos seen dayo bu rëy bi amul benn sikki sàkka da leen di jàppale ci seen tukki bu yàgg bi mbonaat yooyu mën nañu dund benn at te duñu lekk duñu naan ndox ndax dañu bari graisse dañu mënoon fey ci ndox mi ndax seen baat yu guddi yi mënoon na téye seen bopp ci kaw ndox mi ci continent yépp mbonaat yu mag yi dañu jeex balaa jamonoy glace yu mujj yi di jeex ci île yu nu aar bu baax kese lañu mën a dund foofu la évolution jur xeetu mbindeef yu bari yu wuute île bi ñu dëkk mbonaat yi dañuy am xeetu kël yu wuute bii ci île Pinson am na kël bu nuru selu fas melokaan boobu daf koy may sigul boppam ngir dem ci ñaam wi mu gën a bëgg xeetu cactus yu bari